bisimila ci ëttu yëglekaay yeeg yéen kaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéen kaay tey nag le mercredi 17 janvier ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal réunion bi nga xam ne amaloon nañ ko démb ci talaata gi nga xam ne moom la ñu génn en tout cas moom réunion boobu 17 heures lañ waxoon waaye gis nañu daal dem na ba 22 heures te réunion bu mënul a jeex li waral loolu nag ay discussion yoo xam ne waroon na faa am ñu amaloon ko fa di daal bokk daal ci xaalis bi nga xam ne daal waroon nañ koo jot muy xaalis boo xam ne mi ngi jóge ci LONASE xaalis booba daal dafa mel ne daal mënuñ cee jot ba tey li wérte wër moom ki nga xam ne moom moo nekkoon trésorier boobu ñu ko doon xaar bëggoon mu wuyu ci réunion boobu daal dafa mel ne daal moom daal dafa mel ne daal tardement am na ci ba sax dafa mel ne mujj la ñëw li wérte wër moom xaalis boobu waroon nañ ko mën a jot bu ko defee ñu mën a couvrir course yi mën a amaat ay course yoo xam ne course yu mucc ayib la gisoon nañ ne saison bi commencé woon na ba yàgg ñu arrêté waat ci arrêté bi nga xam ne moom moo waraloon loolu ñu arrêté commencé waat ndax mënuñoo demaat ba ci biir arrêté amaat en tout cas li wér te wóor moom ñaanuñu ko benn yoon course taxawaat moom kenn ñaanu ko benn yoon ndax tabb nañ ki nga xam ne moom lañ war a mën a tabb ba pare waaye jóg yor sab siwo bëgg a dem marché te yoruloo dépasse ndax da nga am jën yi la gënal loolu moom moo dal course hippique bu Sénégal ñi fi nekk ay jàmbaar dëgg lañ ay ndaanaan dëgg lañ waaye kenn du jàpp sa poste di ronxat di ko dawale li wér te wóor moom ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon te nekkoon ci arrêté bi nga xam ne mooy arrêté bi dee bi moom arrêté boobu dee na wett waaye daal ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkaat tey arrêté bu dund bi ñoom ñooñu ñi ngi woo ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci arrêté bu dee bi pour ñu ñëw wax leen li nga xam ne moom lañ doon dundee ci course hippique bu Sénégal ndax course hippique bu Sénégal jotul sëkk ñu taxawaat diagnostic xool li nga xam ne moom la war a doxe bokk na ci LONASE bi nga xam ne moom moo leen war a jox xaalis boo xam ne à temps réel te xaalis boobu bala ñu cee jot sonn ci bay bëgg a dee li wér te wóor moom xaalis boobu même bu fekkan dañ koy jot sax dañ leen ko war a yokkal ndax course yi gis nañ ne daal transparence gu mat sëkk moo ci am te bëgg nañ nit prix yi di yokku leneen li nga xam ne nag moom moo ci dolli ko bokk na ci xaalis boobu nga xam ne moom la ñu wax xaalis action bi action boobu daal dafa mel dafa ne tekk tekkaaral te am na ñoo xam ne daal ñi ngi koy yuuxu ci fu ne bëgg daal action boobu génn wax lan mooy ëllëgëm bu ko defee ñu mën a xam lan mooy ëllëgëm xaalis boo xam dafa toog ci benn place rek demul dikkul dóorul fayul boobu xaalis ndax jotul sëkk nag bu fekkante ne bii ne course yi mi ngi nar a tagga témbe ñu daal cee ronq dara daat koy jël sauvé ci course yi nga xam ne moom lañ nekk ci atum 2024 lanta solution di am waaye daal xaalis boobu daal dafa mel ne li ko coiffé daal ñoom ñooñu daal yi ñu yàbb benn yoon ca xaalis boobu fii la ñamandi bàyyi bonne continuation à vous daa mel ni baax na ñoom ñëpp jóg nañu waaye ndaje moom moo jógul ñoom ñëpp jóganoon nañu lii la amateur yëpp yàkkamti woon fas wi nga xamante ni moo génn si kanam moom mooy Linguère Ngoné Dieye deuxième position Yëgul Buur moo fa ne troisième position Xare gars yi si des na dañuy ràmmal rek ndax 1650 mètres la ñuy daw koso peex Linguère gars yi ngi doon ba léegi Linguère Ngoné Dieye moo nekk ci kanam ba léegi gis naa en deuxième position Yëgul Buur waaye gis naa fas wu mel ne Talibé Diack Saaw gis naa Xare dal na ci kaw nag Yëgul Buur ci kër Linguère Ngoné Dieye Xare ñëw na ci kanam ba léegi Xare nga ci kanam Las Palmas. jërëjëf koso ba léegi ki nga xamante ne si moom moo génn moom mooy Xare ñaari dimanche yi passé yëpp moom moo leen rawoon wante Linguère Ngoné Dieye ñëw na si kawam ni ko yokkal li ngay def lu Xare waxi Linguère Ngoné Dieye suul ko lu Linguère Ngoné Dieye waxi Yëgul Buur suul ko ramum ñooy njiitum ngolo malaanu jàmma Diop kabaarul si fi nga xamante ni moom mooy 2STV waaye koso Linguère Ngoné Dieye génnaan na koso pe Linguère Ngoné Dieye génnaan na mi ngi jógee ci écurie bu mag boobu nga mooy écurie professeur Cheikh Thiam en deuxième position Xare en troisième position Yëgul Buur ba léegi ñu ngi noonu génn wax nga ko ñoo ngi noonu di romb tournalu koso peex waaw professeur Sakhir Thiam bi wuti fi nga xam ne mooy tournalu koso peex borom peex Linguère Ngoné Dieye moo génn doomu Texas Rans la Texas Rans biir si Rans dan tayem dan xil dan sik nozone danseur Yëgul Buur ñoo na si kawam doomu Daram Sarr la Mamad Dieye doomu Kéba Dieye animateur moo ko war waaye Linguère Ngoné Dieye génnaan na koso peex borom peex Linguère Ngoné Dieye génn na Linguère Ngoné Dieye moo génn deuxième position ki nga xamante ne si moo di Yëgul Buur moo ne deuxième position Linguère Ngoné Dieye moo ne ci kanam koso peex Linguère Ngoné Dieye moo nekk ci kanam en deuxième position Yëgul Buur Linguère Ngoné Dieye ba léegi moo nekk ci kanam Las Palmas. jërëjëf Diawara ba léegi Linguère Ngoné Dieye moo génn waaye Linguère Ngoné Dieye lim nar a def bu ko defee nafa royul fay waaye ba léegi nga xamante ni moo koy dàq moom mooy Yëgul Buur jóge équipe bi nga xamante ni mooy Siid Ndaw bu Thiès bu rawee dina fi def loo xamante ni kenn dootu ko fàtte parce que moom Thiès gii la jóge ñu indi ko Thiès mu nar a delloo buum sa mboy mbëgga waaye ba léegi Linguère Ngoné Dieye moo génn ba léegi Linguère Ngoné Dieye moo génn Yëgul Buur moo ne deuxième position ñu ngi noonu ci 200 mètres bi bu ñu ñëwee dañuy téye Linguère Ngoné Dieye Yëgul Buur Linguère Ngoné Dieye Yëgul Buur Linguère Ngoné Dieye Yëgul Buur attention kon ñuy bàyyi loolu waa ñu bàyyi loolu